وزدت برب الأرض ذي الجود والعفو. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dal leen ak jàmm fii ci Operation Touba Tawfekh nekk fii ci dëkk bu sell bii di Touba di bërëbu fóotukaay yi bés na tey coono ak fóotee sa loxo jeex na ak Operation Touba Tawfekh lu yomb te gaaw te noppale mbokk yi dajale leen fóot mi lu mu bari bari su ngeen yeggee ñu fóotal leen ko kilo bu nekk 300 francs lay doon 2 kilo bu nekk 600 francs lay doon buñ la ko fóotalee su dee dañ la koy fóotal woolal la ko ba mu wow ñu paaseel la ko ba mu tàlli kilo bu nekk 600 francs lay doon fii ci Operation Darou Minane dañuy fóot jasneer wala bassin rideau wala drap ñi ngi nekk fii ci Touba marché Bayal bi yow mi ci bëgg leeral woote rek ci 76 304 03 47 wala 77 928 17 56 équipe Operation Tawfekh ñooy am mbégte di ñaanal seeni client màggal bu neex te ànd ak jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo leen di nuyu bi gën a tedd di leen ziyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ak di leen ndokkeel ci weeru tedd bii nga xam ne ci lañu nekk te mooy as-safar mubarak di weer woo xam si ni weeru tedd la ci mboolem jullit waaye rawatina ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy murid yi di weer woo xam si ni daanaka mënees naa wax ne moom mooy raison d'être bu murid yi waaye weer la woo xam si ni it suñu yaakaar ji Cheikhna Ahmadul Xadim ba lu mu am lépp daanaka ci weer wi la ko amee rawatina ci weeru ci bisub 18 safar bi nga xam ne ni moom la ñuy waajal ci wàccaay wu murite ci wàccaay wu sunnaawe ci wàccaay woo xam se ni génnut jàng alquran jàng ay xasida jarne ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waaye tamit wàccaay boobu da cee bokk ay waxtaan ak ay jotaay yoo xam se ni des koy amal ci seen site bi ci Sénégal d'abord boo xam se ni dañ koy waajalee màggal gi ngir nit ñi gën a mën a xam ngir nit ñi gën a mën a am benn bagage intellectuel bi ci yoonu murid bi te loolu da ciy bokk ñi tànn ay thèmes yoo xam se ni dëgg la day laal réew mi waaye day gën a jeexit day amit solo lool ci ñi nga xam se ni ñoom ñooy murid yi loola waral tey ñu amoon mbégte fas yéene laayante biir ak yéen ci tomb boo xam ne mi ngi war a dem ci li ñu tuddee taxawaay bi nga xamante ne ni moom la yoonu murid wala moom la murid yi am ci yokkuteeg réew mi ci développement réew mi le rôle des mourides dans le développement du Sénégal parce que loolu suñ ko dee waxtaane jaadu na dëgg la buñ dee xool ci ab lim ñoom néew nañ fi lool murid yi néew nañ fi lool ndax buñ dee xool yeneen turuq suufiye yi ñoom ñoo leen fi gën a ëpp ñuy xool ci ab lim waaye ñoom qualité ak quantité dafa nekk loo xam ne ni dafa wuute nit ki mën nga ko ëpp waaye moom mu ëpp la ak jeexit loolu dafa mel dafa feeñ bu baax a baax ci li nga xam si moom mooy yoonu murid bi te loolu li ñu koy firndeel rek suñu développement dafa nekk loo xam se ni dafa bokk Sénégal réew mi dafa bokk ci réew yi nga xam se ni seen développement wala seenu yokkute dafa xaw a des buñ seetloo bu baax a baax gëstu yi nga xam se ni moom la borom xam-xam yi mujjee amal jëm ci wàllu Nations Unies ak institution yi nga xam si ñoo ci aju dañoo boole ci réew yi nga xam se ni 25 yi nga xam ñoo gën a néew kattan maanaam ñoo gën a ndóol te loolu li ko waral mooy ñun suñu yokkute suñu développement dafa mel ne ñun dañ ko wékk ci ñeneen ci tubaab yi ci naar yi wala ci ñeneen ñi daal te loolu buñ bàyyi woon xel sukkandiku woon tuuti ci njàngaleem Cheikhna Ahmadul Xadim buñ sukkandiku woon tuuti ci philosophie bi nga xam ne la murid di am jàpp naa ne ñun mën nañoo soqaliku ba toll fa ñeneen ñi toll bay dimbaliwaate waaye dootuñu nekkati ñoo xam si ni dañuy sàkku ci ñun ñooy dem di sàkku ji ndimbal te loolu buñ ñëwee ci biir waxtaan wi dina gën a leer bu baax a baax te waxtaan wi niñ ko fas yéenee doxalee dees nañ jéem ci xamle lan mooy développement la bu ñu waxee ak yokkute lan lañ ci jubloo wax ak it ñaareelu tom bi doon
yan yoon yan source wala boog yan xoppa la nit ki war a mën a jaar wala la am réew war a mën a jaar ba ak yokkuteem mën a am. war a ñëw nag ci tëjte gi fi ñu tàmbalee ci wax leen lan mooy jëmmi développement ak yokkute. bu ñu waxee yokkute dafa bari ay façon. am na lu ñuy wax yokkute ci wàllum économique wàllum koom-koom, am na yokkute ci wàllum wér-gi-yaram, am na yokkute ci wàllum njàng. yooyu yëpp dafay am. yokkute ci wàllum koom-koom mooy lan nit ñi mën a am seenu dund mën a ñoŋ. seenu dund mën a ñoŋ mooy suñ bëggee dem ca marché ba jënd luñ dundee loola nekk ci seen poos te buñ demee di ko jëndi it njëg la mën a jàppandi ci ñoom du cher ba ëpp liñ yor waaye tamit du yées ba lamb. waaye tamit buñ dee waxee wàllu yokkute ci wàllum wér-gu-yaram mooy nit ñi buñ demee hôpital man faa fekk ay jàng ay médecin wala boog ay fajkat yu xereñ yoo xam ne dañ leen mën a faj ci lu dul ñuy sonn ci lu ñu leen laaj xaalis ci lu dul ñuy am jafe-jafe ci mën a jënd seeni garab wala boog ci lu dul ñuy am jafe-jafe ci faju mi nekk faju goo xam ne balaa ngaa faju da ngay miraas ba loolu tamit bokk na ci ñu wax wàllum yokkute ci wàllum wér-gu-yaram. waaye tamit amaan na beneen boo xam ne ko ci wàllu yokkute wàllum njàng ci wàllum njàng ndax bu fekkente ne réew mi li fi ëpp ci ay classe ay kër ci nding la ñu tuddee abri provisoire yoo xam ne ministre fa jànge loolu tamit du nekkut lu ñu tuddee ab njàng ab yokkute ci wàllum njàng. waaye tamit mu fekkente ne ñi fiy jàng li ci ëpp maanaam góor ñi ñoo ëpp wala jigéen ñi ñoo ëpp ak yemoo amul ci njàng mi. waaye su fekkente ne it ñi fiy jàng yi diir ba ñuy jàng it du yàgg maanaam bu fekkente ne bu ñu waroon def fukki ak ñeent at la ñuy def bàyyi jàng tamit loolu du sax doxut. waaye du fekkente ne it xalaatkat ya ñu tuddee ay scientifique ñoom ñoo gën a néew ci ñi xam ne littéraire loolu tamit duñ mën a wax ne am nañ ak yokkute ci wàllum njàng. kon bu ñu waxee yokkute dafay nekk loo xam si ne lu yaatu lay doon ci fànn yëpp fa lay mën a duggee. dafay nekk loo xam si ni ñëpp a koy mën a yëg waaye secteur boo mën a dem di nga mën a wax ne fii nii am na ak yokkute bu wér a wér. boo ñëwee ci wàllum koom-koom boo ñëwee ci wàllum njàng mi boo ñëwee ci wàllum wér-gu-yaram mi boo ñëwee ci wàllum fànn goo mën a jëlee mbay mi lépp da ngay gis ne day am yokkute bu baax a baax a baax. te bu ñu xoolee tuuti fii ci Sénégal gëstu yi nga xam te ne borom xam-xam def nañ ko dañuy wax ne lu ëpp ci nit ñi 60% ci sénégalais yi ay baykat lañ waaye it 60% ci population bi it dañuy gis ne ay ndaw lañ maanaam àgguñ ci ëpp yéesal nañ 20 ans wala boog diggante 19 jàpp 25 la ñu toll. kon man ngaa wax ne population bu gonewee lañ yor population jeune lañ yor. loolu dañ ciy mën a jàngee ne kon ñun li ëpp solo ngir mën a am ak yokkute ñun am nañ ko te mooy ay ndaw. te dañuy wax ne mbir moo mën a gis nga gis ca ay ndaw mën nga caa rafet njort ci ne jàpp ne loolu luy jëm kanam la ndax ndaw yooyu ñoo koy mën a yenu yóbbu ko ba foo xam si ni xel daju ko. te ñun yàlla dimbali nañu Afrique wala Sénégal ndaw moom tabaarakallah waaye ndax ñi ngi exploité wala boog ñi ngi jariñoo ndaw ñi jariñoo koo xam si ni gu am solo lay doon ndax ñi ngi koy def wala déet mënees naa wax déet ndax ndaw ñooñu ñi ci ëpp amuñum xëy. ndaw ñooñu ñi ci ëpp seen xel mi ngi ci génn réew mi jël gaal gi dem. ndaw ñooñu ñi ci ëpp seen xel mi ngi ci jël beneen yoon wi ay Nicaragua ak yeneen yoon di ngi demal tukki maanaam seenum xel toogut ci réew mi ndax it dañuy wax ne ñoom amuñum xëy ci réew mi kon mënuñu fee toog di fi liggéey. te su boobaa dafay indiwaat yeneen jafe-jafe mooy la seenu bariwaay ga njariñ lam ñu naroon a jural far sax loraange la ñuy mujj jural ndax boo gisee manifestation yi nga xam ne mujjee am da nga gis ne lakk yeeg taali yeeg yàqate gi fi amoon da nga gis ne ay ndaw ñoo koy def te dëgg la li fi politique rax na ci waaye ñëgg-ñëggu xool boo xam si ni ñoom jàngat nañ ko ci réew mi it da nga gis ne feeñ na ci bu baax a baax a baax kon ngir ñu am développement faaw it gone yooyu ñu jàngal leen faaw yi ñu tàggat leen formation professionnelle ñu am métier loolu mënul ñàkk jàng kese doyut waaye da ngay am métier jàng nag luy am métier jàng loo xam te ni métier lay jox nag da caa gën kon pour ñu développer faaw ñu jaar foofu faaw ñu jàngal gone yi ñun gone yi faaw yi ñu tàggat leen ci métier loo xam ne am yoo tax ñu am
am métier boo xam ci la ñuy mën a nekk. waaye loolu lañ ciy mën a dimbale yi da cee bokk mooy réew mi it li nga xam si ni moom moo fi tukkee ci ay ressources li nga xam si ni moom lañ fi liggéey li nga xam moom lañ fi jaay ak jënd li nga xam moom lañ fi jaayee bitim réew wala moom lañ fi jëfandikoo seen biir li nga xam si ni moo cay génnee ñu koy mën a tasaarewaat ci biir réew mi. matalan su fekkente ne dañoo am budget ñu am ne lii ci wàllum santé la jëm, lii ci wàllum éducation la jëm, lii ci wàllum mbay la jëm, lii ci wàllum nangam la jëm, nañ ko waxee noonu ñu defee ko noonu ñu def ko ca. loolu dana tax ba secteur bu nekk di mën a soqaliko te doo yàqal sa morom. kon ngir ñuy mën a développer, ngir ñuy mën a am développement bu baax a baax faaw secteur yëpp ñu fexe ba dugal fa ay ndaw yu am xam-xam yu am métier, waaye it fexe ba dugal fa it bu ñu amee ressources humaines da nga fexe ba am ressources financières yoo xam si ni moo koy mën a dimbali ba loola mën a dem. kon bu ñu waxee développement lañ ci jublu rek mooy yokkute goo xam si ni fànn yëpp lay mën a laal, ndax du caagi ne boo ñëwee Dakar rek see gis Italie, waaye boo ñëwee Bambey gis fa ay raara. kon loolu tegtalewul ak développement, waaye kon dañ naan développement la ci benn dëkk, waaye beneen dëkk bi yëguñu ko. loolu mooy waral bu borom xam-xam bu ñuy natt duñ ñu mën a boole ci réew yi nga xam si ni dañoo soxaliku, ndax da ngay gis ci bii boor mu tane lool dem ca bee boor nag mu yéesu lool. léegi nag buñ bëggee jógee ci fiñ ñu dugal ci dëkk yoo xam si ni dëkk yu ñàkk lañ jëm ci dëkk yoo xam si ni yu ndóol lañ, faaw dafa am ay yoon yoo xam si ni mënul ñàkk. te suma juumut ñu naa ko sànq ci sama tàmbali mooy njàng dëkk njëkk, ndax nit ki mënoo def dara ci lu dul xam-xam, faaw mu tego ci xam-xam soo bëggee da ngay def ñoŋ, soo bëggee da ngay def am efficacité. te njàng moomu fii bu dee ci réew mi dafa am ak sooxe boo xam ne am na fi, waaye mënees na ko joyanti bu baax a baax leen li vision politique la laaj, maanaam am gis-gis bu leer ci li ngay def. buñ seetloo bu baax a baax fii ci njàng mi li njëkk am jafe-jafe mooy sunu làkk. da ngay gis gone goo xam si ni mën naa jàng juróom-benni at ba am CM2 ci misaal, waaye liñ koy jàngal lépp aw làkku jàmbur moom ak gut ci bosu boppam ci làkku pom. te xam-xam feeñal na ne am na fi ñaari CM2 yoo xam si ni boole woon nañ leen, ñii ñu leen di jàngal ci wolof yu leer nañ, ñii ñu leen di jàngal ci arab ci français. waaye lañ gis mooy ñi nga xam si ni bañ leen ba ci examen ba ñi nga xam ne mën leen jàngal ci wolof yi fi daay yomboon ci ñoom lool ba 100% lañ am boo ko méngalee ak ñi nga xam ne mën leen jàngal français. kon loolu pour ñu développé faaw ñun tam ñu mën a jël suñu làkk di ko jëfandikoo, waaye tamit nangoo tamit sonn ci suñu bopp liggéey loo xam ci réew mi lay nekk. ginnaaw bu ñu jàngee ba noppi faaw ñuy mën nangu di bay, faaw ñuy mën a bu ñu nangu ba noppi bayee ba noppi di mën di soppi loola, faaw it ñuy mën a defar loo xam ci réew mi lay yem di maanaam industrie transformation. loolu lépp day nekk yoo xam si ni ay yoon la yoo xam ne aw réew li ciy jaar ngir mën a doxal am koom-koomam, waaye du caagi ne lépp da nga koy jëggaani bitim réew. fii buñ forcé woon nit ñi wala boog ñi nga xam ne autorité yi ñu galeen ci li ngay sol ci réew mi lay jóge, dàll yi, yëre yi, li ngay lekk, lépp loo xam si ni état bi daf koy soxla ñu ne lépp ci réew mi lay jóge, moo xam fauteuil yi ñu toog, moo xam caméra yi ñuy jëfandikoo, moo xam lekk gi ñuy lekk, moo xam dàll yi ñuy sol. dana tax ba ñëpp mën a sawar ci defar loo xam si ni ci jëm ci côté yooyu, ndax di nga gis ñu la ko mën a jëndal. mooy lu ñu tuddee consommer local, nekkul lu ñuy wax kese, waaye lu ñu war a mën a jëmmal la jëfe ko. loolu dana tax ba réew mi mën a am ñoŋ bu baax a baax. ñetteelu tomb bi te mooy taxawaay bi nga xam si ni moom la ci murid yi war a am, moom lañu am sax laay wax, ndax yoonu murid suñu borom daf leen dimbali ñu am kilifa goo xam ne da ko mate sëkk, am cheikh boo xam si ni mate na lépp lim doon. ndax bu ñu xoolee sëriñ bi jëppam bu dee ci wàllum ak yokkute, moom daf boo xoolee ci am mbindam daf ci daanaka sax bu ñu waxee ñett baat yi nga xam si ni moo tënk yoon wi mënees na ko tuddee ci yooyu noonu, ndax dañuy wax ne al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi. te boo xoolee al amalu saalih boobu noonu boo xoolee ci am mbindum sëñ bi daf cee boo wuute loolu ay xaajum ko def.
léeg-léeg mu ñëw tuddee ko al amal, léeg-léeg mu ñëw tuddee ko kasbul xalaal, léeg-léeg mu ñëw tuddee ko al xidma. ñun nag biñ ci gën a amal solo te mooy xidma. ñi nga xam si ni daanaka buñ doon wax yokkuteg réew mi mënees na faa jaaree te su boobaa mooy lan liggéey jëf joo xam da nga koy def ñëpp mën cee jariñu waaye du nekk sa intérêt personnel. maanaam mbir la doon jëf la doon joo xam ne nii njariñul mbooloo lay doon, njariñul mbooloo lay doon. te loolu buñ seetloo bu baax a baax sëriñ bi dañu caa wan misaal moo xamante se nii bi ñuy sanci fi nga xam si ni moom mooy njaareem jumaay njaareem ji la ñu ca waxoon na kenn ku nekk indi 27 ñu dajale defar sa jumaay njaareem. loolu aw bunt la boo xam si ni am réew bu ñu bëggee mu dox faaw kenn ku nekk da ngay indi dara, faaw kenn ku nekk da ngay indi la nga man. su fekkee man-man nga am nga indi, su fekkee xam-xam nga am nga indi, su fekkee ab xamee it nga am nga indi. loolu lépp buñ ko boolee mooy tax mën a ñëw te loolu fi ne lañ ci am mooy te loolu la tax sëriñ bi ba mu waxee njaareem jumaay njaareem ja mu sotti te amul benn jafe-jafe ak jamono ja lam doon métti ak liggéey ba lam doon laaj it xaalis ak main d'œuvre rek liggéey bi ak lépp dafa jomb lool. moom lañ jëfandikoo waat murid yi bu ñuy defaraat fii jumaay Tuubaa ji ndax gis nañ coono yi nga xam som la ci Cheikh Mouhamadou Moustapha daj ci am autorisation ci gàllankoor ñëw ci tubaab yi daan tequtal yëpp nga jàppandu ko man waaye loolu lépp yàlla dimbal na ko ci. bu dee man-man ba yàlla dimbal na ko ci, bu dee am bi yàlla dimbal na ko ci ba sonn ca benn yoon woowu nag murid yi wàccuñ ko ba tey. te nu joxee misaal rek dëkk bi lum naqari lu mu am ak jafe-jafe, dëkk bi lum métti soo màggal Tuubaa ñëwee nit ñi dañ ko yëg baax a baax ci fànn yëpp. jamono jii may waxee yéen nga xam ñu ngi dugg ci weeru safar, kër goo dugg da nga fay kurti benn di nga ko fekk peinture koo xam ne day peinture, wala di nga ko fekk am maçon buy raaxaat dara, wala di nga ko fekk am menuisier bi dajaa di bunt, wala di nga ko fekk maanaam kenn ku nekk la nga man. fi mu ne yow sax ñi day liggéeyloo ñooy mujj di la sarax ngir nga liggéey leen, waaye yow moom nit ñaa ngi lay woowee fu ne naan la kaay defaral ma lii te moo ne bisu màggal gi moom ñëwagul. kon ouvrier yi sax ni ñuy yëgee ne maanaam màggal Tuubaa gi ni ñu ci yëgee seen bopp ko loolu kenn waxaale wu ko. te buñ gëstoo bu baax a baax am na benn étude boo xam se ni waa université Alioune Diop Bambey defoon nañ ko ci maanaam ban économiquement lan la màggal gi di indil réew mi. waaye tabarakallah ñoom ba ñuy gëstu dañ caa gëstu woon ne lu fañ sukkandiku woon mooy daa am détails yoo xam ne sax boole wuñ ko ci, mooy li murid yi di indi ci ay nag, jënd ci ay nag, li murid jënd ci ay xar, li ñuy jënd ci waaye lekk ak naan ak li murid jënd ci ay transport gasoil beeg bu ñuy dem ak ñëw yu mel noonu lañ sukkandiku woon. te boobu 2017 la woon ñu wax ne danañ indi lu mu gàtt 250 milliards. kon jamono ji kenn waxaaletu ko te ñoom sax boole wuñ ci ay ñam ginaar ak yu sew sewaan ouvrier yi nga xam si nii ñoom ñi ngi fiy liggéey ndax ñoom 3 jours maa ngi rek lañ gënoon lañ xayma woon, waaye 250 milliards lañ fiy dugal ci loo xam ne ci ñetti fan maa ngi rek. te loolu daanaka jàpp ma ne am na benn événement diine wala sax beneen événement bu bokkut ak diine boo xam ne nii mi ngi koy dugal ci koom-koomu Sénégal. loolu yi di wane taxawaay bu rëy boobu nga xam ne benn ñetti fan dong ñu mën cee dugal loolu. te loolu ña ko fay dugal ñëpp ñi fiy dugal seen alal ñëpp ak cant lañ ciy boole. maanaam amul kenn ci yoon yi wala kenn ci murid koo xam ne yaa ngi jël sa xaalis wala sa am-am wala sa man-man di ko def ci màggal gi boole ko xol bu naqari boole ko ñëpp ne ko xol, waaye taw féexagu sant nga ciy boole. waaye loolu boolewuma ci sax yeneen murid yi nga xam si ni am nañ ñoom ay entreprise yoo xam seen njàmbaarte may na leen ñu taxawal ay entreprise yoo xam si ni dañ ciy mën a jël ay ñu bare ci ay nit. mënees na ci lim ñu bari ay Serigne Gueye frère, Serigne Seck, Abdoulaye Dia, ñeneen ñoo xam si ni wala sax ñeneen ñoo xam ci ay Serigne lañ, ay Serigne Ahmadou Badawi wala Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Abdou Hakim wala Serigne Cheikh Salihu wala ñeneen ñoo xam si ni li ñuy liggéey li ñuy bay kenn xamuñ ni toll. donte nañu bare bari danañ umpale Serigne si jàpp ne ñoom addiya la ñuy dundee wala ñu mel, waaye ku dem ca tool ya la nga fay fekk ci ay hectares ñu koy bay di ko def gerte di ko def ay ceeb di ko def leneen di ko bay di ko ci réew mi, yaakaar naa ne ñooñu li ñuy indi réew mi moo ëpp solo fopp ñeneen ñi nga xam dañuy toog ci télé yi di wax rek di dem. kon jàpp naa ñooñu seen taxawaay maanaam jox leen ay jumtukaay maanaam fexe yombalal leen yëf yi
moo ëpp solo fopp di leen teqatal waa di leen gàllankoor yi mel taxawaay boobu nga xam ne murid yi am nañ ko taxawaay boobu nga xam ne communauté bi yëpp moo ko amal boppam loolu dafay feeñ bu baax a baax ci biir réew mi ndax boo xoolee li ñu tuddee capitaine d'industrie ñi nga xam si ñoom ñooy bu ñu waxoon xam nga am réew du état moo mën lépp faawu it am ay benn yoo xam si ni privé la ñu doon dañuy mën a gàddu lu am solo ci ndaw ñi dañuy mën a gàddu lu am solo ci réew mi gi ni mel ñooñu dañ cee gis ne mu aju ci bari ay murid lañ boo seetloo bu baax a baax boo demee Dakar ña nga fay fekk ci ay marchand ambulant da ngay gis ne ñu ci bari Bawol gi lañ jóge dañuy tuddee bawal yi ba ñu xamee liggéey ñafe dañuy jóge fii bàyyi ndey ak bàyyi dem foofu Dakar topp tali bi di marchand ambulant buñ ko defee ab diir yàlla defal dimbal leen ñoo am lu rëy jëlaat seeni moroom noonu la ñuy def nag ba ñu bari ci ñoom da ngay gis ne yàlla dina dimbal ñu am liggéey kon liggéey taxawaay bu am solo boobu nga xam ne murid yi am nañ ko taxawaay bu rëy boobu nga xam ne feeñ na baax a baax ci Sénégal daa dem it ba commencé jeexintal ci biir Touba ndax buñ seetloo bu baax a baax Touba ca kanam taxawaay ba mu fi am ci biir dëkk bi waxuma la sax ci bees gi maanaam bi mu judd yàggut waaye li mu fi jëmmal rek tabarakallah te fu mu tàmbalee ay benn maanaam fa sëñ bi waxee woon na njaareem ne kenn ku nekk ñaar ko ñett ñoom daanaka xalaat inspiration boobu la ñu am ci maanaam murid bu nekk joxe ñaar téeméer du la dikkee dara waaye bu ko sa juróomi morom defee ba nañ cee jëmmal loo xam ne fa tabarakallah ñaata poste de santé lañ gis Touba ca kanam tabax ko ñaata ci ay foo xam si ni magal gi mi ngi jub si ay yoon yoo xam ne daan taa Touba ca kanam jàppale leen ca ñaata nit lañ gis ñoo xam si ni bu màggee ñëw duñu am luñ taralee seen gan Touba ca kanam jàppale defal ay waañ defal nangam loolu lan moo ko waral ay benn yooyu nga xam ne murid ñoo ngi koy def te loolu du la dikkee dara waaye bu dajaloo rek day am solo loolu te moo ne état la waroon moo waroon di defar ay poste de santé état la waroon moo waroon di former ay jàngalekat waaye ñoom dañuy jël ay sëriñ daara di leen former di leen tàggat di leen dugal daara yi di taxawaat di leen defal ay mbaar ak ay di leen defal ay wanag yu ni mel te état la waroon muy dimbali nit ñi nga xam ñoo ñàkk waaye ñoom dañ ko faa wuutu loolu bu la xam économiquement taxawaay boobu noonu ban solo la am loolu jaaroon na sax jàngat ko dañuy tuddee mouvement wala boog ONG yeeg yi nga xam moo ne ci dëkk bi taxawaay bi nga xam lañu am ci wàllum ci réew mi wala ci biir Touba taxawaay bu ama solo la te loolu lépp di ko tënk rek ngir daanelee foofu mooy wane ne mu yoonu murit liggéey lañ xam dañ na ba naan ñaq jëriñu jëf jël nga xam daa bokk ci seen ADN daa bokk ci seen deret boo xam si ni moom la ñuy dund moom la ñuy wax moom la ñuy jëf loolu dafay feeñ ba yaa di leen dimbali ba dañuy am tawfeex ba boo dee liggéey bool ko di jaamu yàlla psychologiquement dafay defar sam xel ndax da ngay dal doo am stress doo jàq doo tiit doo am xët-xët doo nekk ci loo xam si ni sax waru caa nekk da ngay am dund gu ñoŋ nga am loolu nag fi ñu ko jàngee rek fenn rek la muy Cheikhuna Ahmadul Xadim moom moo ñu ko sax moom moo ñu ko jàngal te dem na ba ne sax ku nekk ci la nga war a nekk ma warul la li war ci yow te loolu yaakaar naa murid bu nekk ci jàngale wala murid bu nekk ci liggéey ak jaamu yàlla lépp lu ca war a sëñ bi ak gàddu sa bopp wala waral ba taxawaay bu rëy lañ am solo lañ ko am ndax fi mu ne kenn ku nekk point bu nekk boo ko bëggoon a jël rek am nañ ca taxawaay bu rëy moo xam ci wàllum wér-gu-yaram la moo xam ci wàllum mbay la moo xam ci wàllum économie la moo xam ci wàllum fànn ko mu ko mën a doon kon taxawaay boobu nga xam ne murid am nañ ko dañ ko war a suuxat dañ ko war a jëmmal dañ ko war a encourager bu baax a baax waaye loolu te ci la wun nag ne murid yi comme que ñu ngi jéem rawatina ci biir Touba waratul dara nguur gi wala état bi ci biir réew mi am na yoo xam ne ni moo ko fi war te yooyu da fee war di def ndax seen xàq la ci réew mi lañ bokk ndax ñaar dërëm buñ jaay état bi am na ci wàll juróom dërëm yu ñoo xam ci ni sëriñ si bay nañ ko jaay ko am na ci wàll kon am na nit loo xam ci ni war nañ ñu ma defal leen ay tali war nañ ñu ma defal ay jànguwaay yu baax war nañ ñu ma defal leen ay hôpital war na ci ñoom kon tomb bu nekk mën a na ko yaatal waaye dañ koy yemale fii rek ndax tomb bu yàlla boo xam ci ni daanaka ab colloque xajoon na ci ndax am solo ko mu am solo boo ñu dugg ci ay jotaay rek moo taxoon ñu tënk ko nii waaye ñi ngi jégg lu baax a baax ci njumte yëpp yi ci am di leen sant bu baax a baax ci topp yi ngeen ñu topp yaa amaat yeneen i plateau yoo xam si ni moo ci topp incha allah rabbi ci ay thèmes yu wuute
yoo xam ne ay borom xam-xam yu ñu gën a xereñ yoo xam ñoo koy def te incha allah rabbi njëriñ rek ngeen ci jëlee topp lañu bu baax a baax ci seen chaîne YouTube Sénégal d'abord di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen déglu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu